أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نوير جناني سفي أمان وزد براي السلام عليكم mbokk internet yi mbokku daara ji nuy leen ziar leen di leen bal xaq di leen bal di ñaanal suñu way dawli yàlla yërëm leen tàbbal leen aljanna amma baxdu ginnaaw lool nag ñi leen di wax ni yéen a ngi seen YouTube daaray alquran daara ji nag li ko tax a jug muy jàngale téere bi yàlla bu tedd bi téere bi yàlla bu kawe bi mbokk yi xam ngeen ni démb suñu leçon bi weesu woon nañu leçon première ba démb muy daasu bu njëkk ba weesu woon nañu li nga xamante ni moom mooy masque yi masque lañ doon leeral masque lonk ak masque néeg ak masque yett ci suuf alquran nag li muy yaatu langage arabe li muy yaatu tableau boobu ngeen di seen moom moo ko composé mu nekk a ba ta sa ja ha xa da za ra ze sa so do to zo ha ro fa xo ka la ma na he wa ya kooku moom moo composé alquran kaamin bi li muy bari du ngir tuutil ko waaye li muy bari bëgg xamale ak leeral lii moo composé kaamin alquran lii ku ko maîtriser wut mënees naa wax ni yow kon mënoo maîtriser kaamin parce que yonent bi dong moo jàng te jàngul ijji gisaguñu keneen koo xam ne neen jàng na te jàngul ijji ba tax na ci biir ijji moomu nag dafa am masque yooyu ñu leen jàngaloon dem moom mooy ñëw soppi xaraf bi par exemple tey ab yi nii buñ ko commencé masque boo xam masque yett la ci kaw a lay doon bu ñu indee masque yett boo xam suuf lay doon kon da koy soppi i la koy def i loolu daal moom moo waral soppandiku gi kaamin bi dem ba yaatu nag loolu la si xare ñu suñu borom subhanahu wa taala léegi bu ko defee nag loolu dafa nekkoon loo xamante ne dañ ko doon leerale pour ñu xam ni kaamin bi lii la composé woo bu ko defee nag tey dañuy dem suñu leçon bi nga xamante ni moo ñu tax a jug tey xam naa ne leçon bi nag bu dikkee dana am ñoo xam ne dana tuut su ñoom waaye dana am ñoo xam ne dana bari su ñoom parce que ki ko mën moom danaan dafa tuut si man ki ko mënul nag day bari si moom ñun ñëpp jaar nañ si loolu léegi dañuy jël ñeenti xaraf ci araf yi tey muy ñeenti xaraf ñu jàngale ko ba léegi jëlaat yeneen ñeenti xaraf bu matee semaine ñu yokkaat si ñaari xaraf mu nekk juróomi xaraf noonu daal lañ ko bëgg a toppante waaye jàng moom doo ñëw tëb rek jël leçon bu bari comme boobaa sax kiy jàng day découragé moo tax tey dañuy jël ñeenti xaraf yi buñ jëlee ñeenti xaraf jàngale ko nag bu ko defee képp kuy jàng nag yow yaay def sa positif xàmmee ñeenti xaraf yi balaa ñuy indiwaat yeneen bu ko defee ñi dem si tableau bi ñeenti xaraf yi mi ngi noonu bis njëkk muy a xarfu a ku xool dafay am lu mel ne benn tikkante ci kaw loolu la ñuy tuddee tikkante ci wàllum olof tikkante mooy loolu ngeen di gis ci kaw moom mooy ñëw composé wu si xarfu a mënees na kaa am mënees na koo bañ a am nag affaire boobu ci kaw mais l'essentiel masque bi moom bu dikkee xamal ni kii alay doon ah moom mooy am masque yett bi ci kaw gis nga masque yett lañ ko maas mu nekk ci kaw kon xarfu a mi ngoog bis topp mooy xarfu ba gis nga ba boo xoolee ba ni muy bindoo dafa am benn tomb ci suuf am masque yett ci kaw kon masque yett moo dikkaat ba tey masque yett lay am ci kaw bis topp mooy xarfu ta boo xoolee xarfu ta moom dafa am li nga xamante ni moom mooy ñaari tomb ci kaw am benn masque yett ci kaw kon moom ak ba wute nañ ñoo bokk maanaam ni ñu toogee mais tomb yi moo leen wutale ñoo bokk fi leen di maas mais tomb yi moo leen wutale kon ñoom ñaar boo xoolee ba dafa am tomb ci suuf ta am ñaari tomb ba pare tomb yi nekk ci kaw mu des beneen bi si topp muy sa moom boo koy wax sax daam ni ñu ko war a génne nekku da nga ñëw rek ni sa boo nee sa kon tuddoo ko sa ñaari bëñ yi moom may tase sa lamine bi bu ko defee nga mën ko tudd muy sa ngay mel ne kuy génnee ngelaw sa mu daal ñëw moom tamit day am ñetti tomb boo xoolee ñetti tomb yi day géwaale ci boo koy génnee sa gémmiñ muy sa bëñ yi day tegu sa kaw lamine bi bu fa tegoo nga koy tudd mu doogaan nekk tudd bu normal bi mais bul ñëw rek wax sa wala nga ñëw ni so ndax bu nekk dafa am bos boppam loolu nag ñu koy bàyyi xel bu baax a baax kon mu nekk sa si ñaari bëñ yi mooy tegu ci kaw lamine bi mu doogaan di mën a génn waaw bu ko defee moom day am ñetti tomb ci kaw am
masque yett ci kaw kon ñun ñëpp ñu bokk fi ñu leen maas mais tomb yi lañ wute boo xoolee ba moom dafa am tomb ci suuf ba pare bokk ni mu toogee moom ak ta ak sa boo xoolee ta dafa am ñaari tomb ci kaw moom ak ba ñoo nuroo ni leen bindee mais tomb yi moo leen wutale sa waka zaali ngeen ko noonu tamit kon moo bokkut ak ñoom ndax moom dafa taxaw ci kaw dafay jug taxaw kon defe naa ni loolu mbay su koo takk kon mu nekk ba ta sa ba ta sa def naa ni kon tey loolu moo nekkoon suñu leçon bi fekkee am na si loo xamante ni tamit leerul bu ko defee mënees nañ ko bind si commentaire bu ko defee ñu nit ay doomu aadama la dañuy juum dañoo matadi bu ko defee nag ñu corriger ñu rek ñuy gën ko leeral wasalaamaaleykum